jamono ji ñu nekk heure boo xëyee suba te xam li la war rek fexe la xëy ci loolu ndax doomu aadama yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel àdduna waaye ñu ngi bàyyi xel seen digganteeg seen borom ak seen morom yi ñooñu duñ noppalu mukk parce que àdduna ku noppalu bokkoo na ngeen bàyyi xel ne sénégalais mooy xeet yu nga xam ne dañ leen a tàggat ngir ñuy mën a naxante suñu biir loolu rek lañ mokkal waaye nag bu la yàlla mayee ngay dund te sa conscience deewut parce que nit ki mën nay dund te teewul conscience am dee na mais bu sa conscience deewul rek nga xam ni dese nga ngëm ala kulli xaal boo góorgóorlee di nga ci génn na nga jàpp ni yàlla dala fee indi ci mission booy dox sa digganteeg nit ñi sa digganteeg say njaboot mais sa digganteeg sa borom gis nga boo fexee ba sa digganteeg yàlla rafet mission bi tegu ci sa kaw sa àdduna mooy nga liggéey ngir jariñ sa bopp mais ngir jariñ njaboot yi nga xam ne bu ëllëgee yow la ñuy laaj ñoom ci lañ leen nekkoon parce que ci yow lañ leen jaarale ñoom te sénégalais dafa bokk ci xeet yu nga xam ne dañ koo tàggat ngir ñuy warantee ka naxante suñu biir ay dóor ak yu kenn xamul Sénégal kese la am wala bokk fa la ëpp doole bokk ci Afrique moo tax ñag yi bu ñëwee suñu biir dañ ñoo gën a mokkal suñu habitude mooy dóoraate moo tax ñoom ci yooyu rek la ñuy dox alxuraan nag dafa ni wa tahiyaha usnun waahiya bu la suñu borom dimbalee parce que conscience mu ngi dund nga nekk ak yow wallahi li ngay xalaat da nga koy teg ci bâche kon mbokk bàyyi leen xel ni ñaata muud ñoo nekk fii di liggéey sonn fi lool mais nag wàcc Sénégal ñu lekk seen xaalis gratuit parce que xam nga lu tax usnun waahiya lañ amul seen conscience moo nekkatul ak yéen yow mi ne si àll bi nekkum moodu du liggéey bàyyi sa njaboot ginnaaw war ngaa bàyyi xel bu baax a baax ñi nga bàyyi ginnaaw nga liggéey ba liggéey yàlla leen nga xam ni koo gis mu faatu loxoy noonu mi ngi ci biir te say noon du ñenn ñu dul ñi nga bokkal saydil xaw mi nag xaadimuhum Sénégal dañoo bëgg mbooloo bëgg jotaay te mbooloo moo gis ñu daje ña cay liggéey ñooy sang yi bu ca sang nekkee kon li ngeen di liggéey fàggu leen ko te teg ko ci base ngeen bàyyi xel ëllëg ndax lu mat a sóoraale la